asalaamaaleykum chers sénégalais maa ngi leen di siyaar li nga seen wàccuwaay di ñëw nag tey ci benn vidéo boo xam ni yaakaar naa ni am na ñu bëri ñoo xam ni teewoon nañ ko ngir gën a informé wu ci nguur gi seen doxin ak seen taxawaay ci réew mi ak ki nga xam ni moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye engagement mi am ngir réussite projet bi ak son premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ni taxawaayam ak engagement bi nga xam ni am na ko ci Sénégal ki nga xam ne nag mooy le journaliste Diogaye Faye di journaliste boo xam ni. Def na analyse bu am solo jëmale ko ci nguur gi ak seen taxawaay ak ni ñu bëgg a fexee ba Sénégal bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a cité ci àdduna bi du ma def rek loolu ngeen bàyyi leen ngeen déglu attentivement du début à la fin ndax am na solo trop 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 après ñëwaat ci continuer sunu jàngat ak yéen. nekk di def politique. alors beneen silence. DG le premier ministre. gaa ngi interroger également aussi ci silence am malgré ce qui se passe. waaw c'est normal pour yow surtout ak actualité beeg yu mel noonu mais pour man c'est normal. c'est normal waaw c'est le temps de l'action. waaw et puis changé na gouvernement. loolu la bëggoon. oui. nañ ma bàyyi ma gouverner. Ousmane Sonko. waaw nañ bàyyi parti bi nañ ko jox yenn poste de souveraineté yi. Diomaye a accédé à ses demandes. Je pense que Ousmane n'a plus rien à dire qu'à travailler wax na ko ministre yi wax na leen ko ku ci nekk mu ngi la teg ba fi mu toll nii. waaw démb de moom il a été très exigeant. non il est wax na dëgg aussi xam nga tey jii da ngay liggéey wala nga abale. Sénégal comme ils disent ñoom ñëpp neen dañ leen yónni yàkkamti leen donc ku ñu yónni yàkkamti la amatuloo temps wu wax ak di polémique ak di nangam te daf leen teg pression. Ousmane waaw daf leen teg pression ba pare entourage am. mais Ousmane pratiquement il dort pas et maa ngi koy wax benn waaye bu ko jegee ma ne ko mais surveiller leen ko il faut que sinon man na xëy kii de. kawo quoi parce que quand même nit da ngay noppalu nit da ngay récupérer nit da ngay kii suba am na ginnaaw suba am na mais tu ne peux pas tout le temps nekk ci dossiers yi nekk ci réunions yi nekk ci coordination yi su yàggee da ngay nit rek la quoi. waaw boo xoolee. yenn saa yi sax boo ko xoolee da nga xam ne kii il est fatigué. démarche boobu lu ko gën a motiver pour yow. résultat. il est obsédé par. coûte dafa bëgg résultat. waaw moo ko teree nelaw moo ko teree nangam waxam yëpp loolu la en réalité. donc je le comprends parfaitement. mooy li Abdoulaye Wade doon wax comprenez-moi je suis un homme pressé. je suis un homme pressé. waay et il a raison aujourd'hui Ousmane Sonko est un homme pressé. pressé de faire quelque chose. pressé de régler certains problèmes pressé voilà donc looloo tax xam naa certainement temps yi mu xaw a noppi. est-ce que pourtant opposition bi wax ka ne nag jéemul dara. waaw non xam nga nag xamu ñun ak opposition yi. duñu benn. dëgg la voilà ñoom même bu Ousmane réalisé woon beaucoup de choses. Ils vont dire que du dara li projet Macky Sall la woon. voilà donc dafa ñëw yeggali daf may fàttali rek bi Ablaye Wade yéegee lu mu laal ñu ne projet socialiste la ñu woon Sénégalais yi xamuñu ku defar projet ku ko réaliser lañ xam. tu peux avoir des projets et ne pas les réaliser. donc nañ sant yàlla bu fekkee ne mu ngi réaliser les projets yi nga xam ne c'est pour le Sénégal. donc kooku tey moom la ñuy jàpp ne moom moo ko defar. donc ku dee bàyyi fi mbëbët. waaw waxantuma la ak nag koo xam ne voilà nekkoon nga fi nga jóge fi. alors seen démarche yaa ngi naan temps de l'action moom dañu nekk moo waral silence gi mu nekkee mais pour yow silence bii nii ak action yi ngay gis muy mëne est-ce que pour yow désormais maanaam fu mu toll nii yaa ngi ne mën nga ma fi wax ne mu ngi wut est-ce que pour yow tegu na léegi ci yoon bi. waaw tegu na ci yoon xam nga dafa nekk ci benn chantier boo xam benn rek laa lay wax de. benn waaw parce que wala ñaar. waaw gis nga tey jii ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax. oui. les Sénégalais ont confiance à la justice. sénégalaise. waaw bari na perception bi changé na. non dafa changé perception yi. d'accord bu njëkk dañ la doon waaye jarul ngay dem fii nangam am na ñoo xam ne ñi ils avaient des dossiers yoo xam ne kenn xamul kañ la woon tey jii ces dossiers sont ouverts ñu koy kii ci ay borom doole yoo xam ne dañ leen ëppoon doole teg leen loo xam ne lii jaarul yoon. donc tey jii confiance boobu Sénégalais yi commencé amaat ci justice bi dafa bokk ci ay résultats yoo xam ne. du lu ñuy gis nii du lu ñuy laal mais lu ñuy yëg la. beneen bi. waaw s'il arrive à régler le problème de désencombrement bi am Dakar. gis nga loolu. waaw dafa jar ñu joxaat leen 2e 3e mandat. ah bon waaye
parce que loolu c'était le cancer du pays xoolal une capitale comme Dakar ñu seetaan parce que du ambulant yi pour man ce sont les maires qui ont cette politique de cantinisation de cette capitale défigurer complètement Dakar parce que ñu ngi fay jëlee weccet waaw ñuy bàyyi ku lal fii bu ñëwee daggal la ticket nga joxe téeméer recette mairie bi di yokku loolu rek moo tax il se souciait pas du cadre de vie de Dakar mais gis nga loolu su fekkee ne réglé nañu ko accélérer le ministre du commerce et de l'industrie waaw boutique témoin yi ñu jël ko jox ko sénégalais yi te nañu vérifier bu baax ñan lañ koy jox nañ ko jox doomi réew mi ba pare accélérer le ministre de l'industrie qui est le même ministre ñu defar ce qu'on appelle ñu industrialiser defar ay da ngay dem Chine waaw da ngay dem Chine wala Inde ñu ñëw des usines de transformation des produits agricoles gis nga loolu mën na absorber fixer aussi les jeunes dans leur terroir waaw loolu bu ñu ko boolee ak déguerpissement bi dana tax ñi nga xam ne ñu ngi leen di jëlee fii am lu ñu jàpp te bu ñu ko réussir c'est fini dañuy dëgër dañuy dëgër te gis naa ne ñu ngi jaar ci yoonu régler problème bi sauf aussi il faut le déplorer ñun on est patron de presse waay nañu déplorer bu baax a baax l'attitude du maire Bilal waaw gis naa ko mu toog ak tey ki ñooñu am ne nañ jubóo nañ oui heureusement waaw parce que attitude bu doy waar la ñële ñu ngi ñëw pour accompagner l'État waay dans sa mission régalienne ak ñoom seen bopp aussi ak ñoom di sensibiliser les Sénégalais sur l'enjeu yow nga leen di bëmax di leen dàq bay yàq seen caméra mais kooku quand même c'est indigne d'un maire mais heureusement comme il a présenté ses excuses bon nous saluons aussi le travail de Senpix et des jeunes reporters yi nga xam ne taxaw nañ ci am ci taxawaay bu am solo donc déguerpissement yi nekk na loo xam ne lii suñu ko mais yaa ngi wax mais dama gisugum tamit mu xaw a doy waar parce que ñu bari bu Bamba Cissé activé wu ñoom il réplique sur Ousmane Sonko fi nga toll fi nga ñëw fi nga yegg si ñun la bu ñu def lii waaw non parce que l'État n'a pas communiqué l'État n'a pas bien communiqué parce que li leen Ousmane Sonko dencal li mu leen dencal waaw y a beaucoup de projets pour les jeunes mais il faut que État bi wax si loolu moo waroon a jiitu sax balaa ñuy def lii jiitu xamal leen ne yéen dañ leen di jële fii parce que dañ leen fee bàyyi te jaarul yoon normalu te yéen da ngeen ñoo fal pour ñu jubanti loolu ngeen ñu fi fale ci sens yëpp voilà donc du ñu jubal ci benn côté daal di jeng ci beneen côté effectivement donc ñoom au contraire dañu war a féliciter comprendre kii man dégg naa ñu bari am ñoo xam ne ñi ñun d'accord nañu xam nañ ne lii ñu def jaaduwul mais nañ ñu wutal fu ñu dem effectivement am na tam ñuy waxee noonu voilà bari te ñoo ci ëpp sax ñoo ci ëpp voilà donc nekk na mission bu am solo boo xam ne Bamba Cissé ak le ministre du cadre de vie donc dañ leen di féliciter di leen encourager parce que nag quand même doy na waar mais xoolal boo jëlee VDN bi xam naa laalaguñ ko mais da nga gis parking automobile oto yi rek ñoo fay nekk ci espace yoo xam ne dañ ko war a exploiter pour un bon cadre de vie effectivement parce que nit ñi dañu war a dund ci espace bu am solo mais mënoo jël rek fatt leen def nii jël ay auto loué yooyu yëpp ce sont les maires qui font ce travail là alors que loolu nekk na loo xam ne tey jii moo indi problème bi waaw alors Ousmane ak l'international li mu fay wëggee ji li mu fay jëlee ji ni mu mel ak ñenn ñi dans le cadre diplomatique yaa ma doon wax naan ma du homme politique bu jar a xeeb pour yow am na dëgër laay bi parce que nengoon na ma diggante moom ak Alassane Dramane Ouattara ak ñenn ñi am na loo xam ne bu ko réussir toog na effectivement mu ngi ci yoon bi wala mais ba pare non xam nga pare na Afrique moom Afrique am na ay relations yu am solo ak chef d'État yi nga xam ne yi ñoo fi nekk di liggéey convaincre na ñi nga xam ne ñi amoon nañu jaaxle amoon nañ ñoo xam ne dañu am jaaxle waaw jaaxle woon nañu ci ce qui se passe à Dakar qu'est-ce qui se passe au Sénégal léeg-léeg say xarit dañ la woo naan mais qu'est-ce qui se passe chez vous on ne comprend pas Ousmane qu'est-ce qu'il veut donc c'était à Ousmane d'aller les voir expliquer leen convaincre leen xamal leen lan moo xew xamal leen lan la bëgg ak fan la jëm
d'accord xeexuma leen contre ma aussi CEDEAO bi au contraire dama bëgg CEDEAO boo xam ne bu fort bu ñu renforcer boo xam ne bii dafay développer Afrique et il est arrivé à convaincre presque les 90%. ba pare nag léegi mu ngi dem ci pays de Golfe bi mu ngi dem Chine mu ngi dem feneen donc je pense qu'il est en train de faire un excellent travail bu nu nañu ko suivre rek ñu xool et je pense que waaw mais Diomaye aussi il est l'ambassadeur c'est un parfait ambassadeur économique et financier de ce pays-là bu ngi dem di seeti ñi nga xam ne ñi ñooy même des hommes d'affaires rencontrer ji leen comme rencontre bi amoon Roland Garros et tout ça. Donc mu ngi leen pour wuti ji ay solutions dem wuti ay solutions. di dem fu nekk pour solutionner ba pare aussi image du Sénégal mu ngi rayonner aujourd'hui mu ngi gën a kii boo xoolee. discours am ci ONU bi dafa am solo xele la ndaw la mais am na fulla am na fayda xam na li mu bëgg donc Sénégal loolu lañ ko bàkke woon démb ak barki démb donc tànkam wàccewu ko ci yoon woowu nga xam ne bi moom la ñu xamoon Sénégal ba pare ce qui nous rassure dans ce domaine il a un ministre des Affaires étrangères boo xam ne bi c'est parmi les meilleurs diplomates sénégalais waaw nit ñi respecté ko wekk ko sur le plan international et un peu partout ku xam lu muy wax la donc koo xam ne am na expérience donc tey jii ñoom ils sont à la recherche de solutions bu ñu demee ba jël ku mel noonu da ngay xam ne kon ñii ñu ngi wut lu développer Sénégal honnêtement qu'on se dise la vérité donc nekk na loo xam ne ñëw dëcc bi tamit aussi nga dem mu décret bi partition par rapport mais dëcc sénégalais yi quand même xam nañu ko ci yar ci rigueur ci kii donc loolu taxoon sa Ousmane Sonko daan ko woowee procureur ci seen cadre Yewwi Askan Wi waaw donc rigueur la ci wane woon fulla ak fayda organiser ko le grand théoricien de l'intercoalition xam nga loolu aussi dafay wane rek le génie de ce garçon alors nañ ko ñaanal yàlla fi nga xam ne téye na ko parce que li mu yor nii bari na trop bari na donc tey jii tey jii nag li reposé wu ci moom j'espère qu'il en est très conscient donc na fexe ba teg ko ci yoon et puis teg ko ci raay te am nañ jaakaar trop ci moom voilà donc sénégalais yi nañu xaw a politique nag dañuy politique ñoom dañuy kii léeg-léeg ñu sànnante ay xeer léeg-léeg ñu kii mais aussi bu ñu wàññi woon saaga yi xasante bi gën a débattre ci ay projet gën a débattre ci ay programme yaakaar naa dana nekk loo xam ne lii c'est enrichissant lii nag mooy li nga xam ni moom la jógee wax na ci ay points yu bëri yaakaar naa ni am na lu mu leen yokk ci xam bi nga xam ne war nga xam nguuru Diomaye Sonko bi ci seen taxawaay ak engagement bi nga xam ni am nañ ko ngir jëmale Sénégal ci kanam ngir yëkkati Sénégal ngir yóbbu Sénégal foo xam ni sénégalais yi mosuñu ko yaakaar kon boog maa ngi ñaan ki nga xam ni ñëpp ñi nga xam ni sénégalais lan ba ñuy taxaw di voté ngir Diomaye Sonko taxaw yaakaar taxoon te yaakaar boobu ba léegi tasul donc nañu gunge projet bi xam ni lépp lu ñuy def rek ngir njëriñ Sénégal la lépp lu ñuy def nag laa wax lépp lu ñuy def bàyyiwuma dara lépp ngir njëriñ Sénégal la kon abonné leen like et partagez le maximum la vidéo jërë ngeen jëf